bismillah guddik fukkeel ka ak juróom ñeent ku ca julli juróom benn rakaa bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon xul huwallaahu ahad juróom ñaari yoon juróom benn rakaa nag mooy ñetti sëlmal fatiha benn yoon ak lixlaas te moo di xul huwallaahu ahad juróom ñaari yoon julli googu moom ak payam moo di àjjana rek te ku ko def insha allahu rabbi yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee aajoom yàlla dana koo fajal dana koo defal te yàlla daa def ne seytaane da ko daw faw yàlla daa dox diggante ba seytaane nga xam ne seytaane da koy daw faw du ko jege benn yoon te buy faatu ak ngëm yàlla lay faatuwaale mooy daal di yàlla ak ngëm te it insha allahu rabbi kuréel ba nga xam ne mooy njëkk a dugg àjjana ca la ko yàlla boole insha allah وحيث ما يدي أمد يمران عليه تسليما مقيت الرافعين